ñaan gi lañuy tudde duwaawu Muhammad ibnu Waasi' moom nag ñaan la goo xam ne day dàq seytaane te it day musle ci mooy yàlla day musle ci seytaane day musle it ci mooy yàlla ñu bari min nañ ko. Muhammad ibnu Waasi' mi mu bàyyi ko nag ku baax la woon ku siiw ci ak mbaax te ragal yàlla. boo demee ci téere yi jàngale jaar-jaar yi gaa yu baax yi wàllu yi da nga fa fekk ay jaar-jaaram moom. téere bu mel ne Hilyatul Awliyaa te Abu Nuaym al Asfahani taalif ko, wala téere bu mel ne Taarixu Dimashq Ibnu Asakir moo ko taalif, wala téere bu mel ne Siyaru A'laami Nubala te Alxaafis Shamsuddin Addahabi taalif ko, wala Tabaxaatul Kubra bu Cheikh Sha'raani, wala Tabaxaatu Suufiya bu Cheikh Manawi. yooyu yëpp ak yeneen téere dañuy jàngale jaar-jaari gaa yu baax ak wàllu yi indi nañ fa ay jaar-jaaram moom ak ay waare yu mu daa waaree. ñaan gi nag da ko ñaane woon yàlla ngir dàq ko seytaane. nee ñu nag bi mu ko njëkkee ñaane yàlla seytaane da ko feeñu ci boppam ne ko ñaan gi boo ko xamul kenn waxoo ko kenn, yow moom daa lay bàyyee yàqal, sama yoon du nekkati ci yow, duma la lijjanteeti. kooku ne ko Muhammad ibnu Waasi' ne ko kon de da nga ma yàqal, defal lu la neex, ndax ku ma gis rek ku ma ko mën a xamal rek danaa ko xamal ñaan gii. nettali boobu bari na téere yu bari yu mu ñëw. sëriñ bi indi na ko ci xasida Safinatul Amaan boobu nga xam ne ay ñaan dong la, indi na ko ca biir. yax ba nekk ci Safinatul Amaan bañ ci gis sax moom ngeen gis noonu. mu tàmbalee allahumma innaka sallatta shaytaana alayna aduwan min a'daa'ina basiran bi uyubina muttali'an ala awratina yaraana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum allahumma ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qanattahu min afik wa baa'id baynana wa baynah kama baa'adta baynahu wa bayna jannatika wa maghfiratik innaka ala kulli shay'in qadir. foofu la yam nag des na ko jàng nag suba ak ngoon ñetti yoon ni ma ko waxee, di ko musloo saytaane ak it day musle it ci mooy yàlla.